Voilà, c'est ce qu'on a dit, c'est voilà, quel est le cas, donc lui aussi il a fait des efforts pour venir derrière pour avoir un ami après son Kinoya. C'est très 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 important. Masha'Allah. Et toi, Rassar, qui est toujours Allah Ganaya Pamaraï. N'a pas pour la Nora. N'a pas dit les Nébia. Allah Ganaya Hindi. Salam alaikum. Bonne suite. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Voilà, c'est la grande côte en Gaulle. Oui, n'a pas de temps. Je vais vous tourner. Voilà, sous ma main, voilà, sous Kouni. Oui, toi, la Soudan, la Fofogari, Gaulle de Berry, Oma Kedan. Yo o xala do nga ngi wala sagal kat ras ko fumante nga Allah gal no da me wala khabru noro na ko fi dum furuma adra sama kite ke Allah gal na non ad torato ngi be kama Allah gal no hakkel ken to kama tan ko dum ke wala man da barka ala kebe o ga ile na adresse na kat bambara re men ci tawal ko tumi alhamdulillah rabbil alamin nti ara le ni ko soma ko le ke to pet kan xala xinga ke to ke be xame wa tumi 2019 ngi daga bakkas ngir terondi te dara nga dorke ke tawu dama lan ki dar ma digi nat len ki rew lo xa dorke ke ma te dorke ani ngir ronda kota de ben no xola idin xri ni ma xri de ben ngi xor gottu idin xri ni ti aywa am na ro dar ba mbara dorke lon aywa ke ko fete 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 daga ko dem ben ni do da taxul ati ata ga dorke ke ba ron xuro nyaare ba ma bu si nyaare ba complice merke be nga safale kundu onato kawenani kha mare on mare konne yan ale nya xarit choma ale xante min ke pousé nan ama ya ko nya ni ke ke ma ale nya xarit choma mare merke daw da sidibe bo filandi ale nya xarit filandi ke be ga ke ma tay ke ke ne ke ko bolé ke me ke ma bo suga sa xaba ke nga ndokure mu ta aw o fay ke gani gani fofa na na ni signalé na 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 meri na xabir ko ko ci premande ndi ko ko meri fami ko te ni ci premande ndi ko ko meri na te dir fa le do la ngel ko be ke 30 juin 2019 ngari e le tre fa porte clis e ni ñu ko ko ci na e xabir ak xene na ma xala lu posia e su dina nante xene ma misile na ko e xali ke ndir gelu na parce que xale mere me misile sa sunu ka xar ti kan ko tete ba misile sokata na an ka jangade ba aw xali ke ndu tu na la nge ndu tu na mo ga sigra ke kebe sa re na la nge ala ta si ki wona duna ga gidi e rum me ga ki ne sen pala duna ma nge ri ngar ken na ba plainte ndar ken plainte no xar ko mere me ta bi do ko conference fe ne lan ta li xadi ma sa sa nga ga 2022 nimma ni do na ndaga gali sangbe ma brilliant ni gre ni me tanda tara na ba kaga na fofu mo tali no kusu ada rike na ngi xonno ko xa nga har bari lan ko ni ma protéger yo xa kale nga ri protéger na lan ta kisu ke tre falle no al mo ngari 10 juin ada gi tan da ban do nga pa 10 juin e da nga xene ya haru nga xene ala ga fu be da nga ken no dure e kutu nga fa ya haru kare gi da nga xene ko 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 banen di tonde le am joge ko sun ke ngori e tenen war yor ir plante ko te fe ni war lam odi tar gi convoquer gendarmerie iri devant le juge si jar bana otuna na hato ko tom tem bana fa ko sanga a pro a liberté provisoire nyanya le 26 septembre dernier 26 septembre dernier a juge manya a liberté provisoire le mari wa sal ke nga yara khadi unité le arfa kota le atok le 8 le 8 septembre encore arfa kota voilà c'est non kota bien français il était le khane khadi ara akis waru no fo ngi daga teke no mobile vitre tara no fe ndori convoquer gendarmerie
quand on a eu un cadeau d'audition, on a eu un cadeau d'audition, on a eu un liberté provisoire, il n'y a pas de temps. Il y a une liberté provisoire qui est fin de là. A-t-il une liberté provisoire, il a accepté. Il y a un secrétaire qui a eu un secrétaire. Il y a un secrétaire qui a eu un secrétaire. Il y a un secrétaire qui a eu un secrétaire. Il y a un procureur qui a eu un secrétaire. Quand on a eu un secrétaire, mardi, mercredi, il y a eu un secrétaire. Jeudi, vendredi, il y a eu un secrétaire. Il y a eu un secrétaire. Ndimma magara ga bunene fogalo kube yi xay yi ga yirini yi ganari na yo xamni ne fank suma yi na da ganti ketti suna ke confirmer dole vendredi ngoro ati sala yi tetele xahara mara me safe ko ba kunende allah xamne fofu lan digam ay lu karanga juma ma sinaga ke du fa ka ne gendu ma tialin kiru taxu de mut lan tan tele bunne ko ta suma xilla atul tafal ma hadar ta nga kan amal ta na xapota ke ndar confirmer na tin tele bu ne i bare xant tele na xapota ay lekere na sate agri arna arugo han tali adaga srema ta adaga ke ba la xaram putro kat ke waqti ka na fane kisu mari go dere xeti mama i ba wori te en ta na ta mama ka ke na ba na bu ne ke da mu len ta waga tele bu ne ma disparu kullo ke mamadu bacili be ga tuba mu ne kullo ke mamadu bacili be ga tuba mu ne kullo Allah na kitu le xiyama o da na xam nga gëna jula sal le xiyama ga a kenyani gëri gëja ga mu may tuufé ki ne from ndangem palé gëna responsable tank ne fofu gëna nga wona xir wona ko wada a wa ama sé du ko nga dal nta wa menace ni makam re wala mu pay i fay lan tere gune a to lan na nga gune problème ndem ci har passé ni metti xarsé to wala ci bra xa problème nga am xay xarsé a ci ndagat am na nga xaya nga liberté provisoire ndagat ndaytel le basu e mara da jinon ko tantawa anga tumbe har